Arbit bi neena len ñu dikkat ba ci dugg ci yow. Arbit bi neena len ñom ñaar delu ci ñun ci dugg ge bi. Way bambar arbit ba nga sifflé de. Dafa melni ay natam bo la ñëw. Wa ñom ñaar ay natangolo nu ndax ja tollo nañu tollo nañu ñom ñaar présenté nañ leen mais Backy Seras mo gëna sék Backy Seras mo ñu yëkku ci loxoy ñu bari ñu ñëw ci essat bi tay ji Backy Seras leen indi ñom ñaar ñi ngi ndi xebalaté gis nga Backy Seras dem na ba ciégué ko waye Zof wuyul joxoñ nako fimu wara taxaw combat bu doy waara ngi ni arbi bi laaj na ñukoy jappalé ci atté bi ndax paré nañu paré nañu Zos amna 3 points Backy Seras ben point la am Backy Seras daw na jël Zos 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 lal na ko Zos door na Backy Seras ak Zos ñi ngi démé wét yak sino boj Zos Backy Seras daw na jël na Zos door bi dalul de Zos danu na Backy Seras door na Zos Zos danu Backy Seras door na Zos Zos danu Backy Seras door na Zos Zos danu waaw ndax te door mu danu